Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxal ko fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. tey de koor bi xaw naa métti moom waaye kooram Dakar bi sa waaye bi ci waaye am baax na heure bi bu ma fekkoon gasaan waaye naaj wa day tàng ba nga xam ne picc yi buñ dee naaw sax dañuy daanu moo tax waa Ndakaaru noonu sant yàlla ñii ngi ci jàmm de waaw toon yi daal sa waay xool moo ko lijjantee rek waaw max man ndóoral ma sama ginaar ma ñu ko cëppit daal di nekk ci jàmm Max ku bànneex moo def waay yaa ngi tëdd dalaa jàpp koor gi daal xaw na maa laal mais bi ma tëddee fii daal dina la ana koor xam nga la moo nekk sama xel gannaaw ginnaaw sa waay xarit koo bëgg de waa tey daal bëgg naa nga defal ma ganaar modernisé ginaar bi da nga koy saaf noonu rek ba mu wow xoŋ nga firi pomme de terre bi teg ci kaw bul def roofal waaw mais bul def pomme de terre bul def daal kii soble yooyu kese
ma ganaar waxuma la ganaar yooyu ñuy yar ay weer yooyu nag dàq jàpp ganaar olof waaw yow da xam nga moom rek laa lay toogal daa bëri caf ka nag jàppal ñi da nga fay waaye ndaw Samba waaye sarab lii ngoon sarab lii séeréer ngoon ma def waay naka gambi ñu ngi sant rek ana Amadou Baro nuyu na la Baro kay Cissé dina ma nuyu nga fexe nga lifin ko dégg nga amul saaf ni ko bëggee waaw nuyu ma xaw ma lifin la xaw ma luñ ko lifin ngoon yow ku ma bet nga wax ni yow damaa demoon Gàmbi kii ñoom laa war a almasal fii fukki fan ak juróom yi des ma ànd ak moom ñëw nga bëgg a nekk fii di waay kat ga waxoo benn de dama lay taal de koy taal yow fi mu nekk nii kenn mënatu laa jot defal ndànk buñ la woowee téléphone vocal la ñuy jot maa ngi Gàmbi mënumaa nekk Gàmbi nga di ma jot daa mën tane sax kon ma fekk la fii jot la ma ñëw fii fekk la maa ngi Gàmbi ma ñëw fii fekk la maa ngi Gàmbi waaye sarab lii waaye nii ngeen di woore Tiriya dajale xaalisu koñ bi yaa ngi dégg Tiriya lebloo ay waay ba pare tax sa jom nooy ñëpp bu mool bu xees pet bu ñeef yow dimbali ma maa la si génne ci nga bokk séeréer yow daa yaawut sa Tiriyanke bu nooy ñëpp bu xees pet bu nooy bu sax lool nga ko seetee woor ak moom nga puuj karak kay ne gënu mbam bàcc ma la séeréer tegg ci sa xel mi man kay sama boo yaakaaree nag seen xaalis laa lekk yaa ngi nax sa bopp yéen seen almasa mu ngi ci jaay Samba Ndiaye laa jox lépp bi may jël man soxla ma seen dërëm sama de ñaari junni yi nga gis léegi la ko indi koo xam ne dafa almasa yéen seen almasa yéen gaa seen almasa waxoo dégg yéen seen almasa waxoo dégg kat nga déglu ma kat nga da may déglu kat nga jaay nga ko jox séeréer déglu jaay nga ko jox yaa ma dàq gat yaa ma dàq gat séeréer da ngay déglu yéen seen almasa si risut yéen seen almasa juróom-benni téeméer juróomi téeméer kii almasa ñaari junni xanaa foor na xanaa almasa biir néeg bi la waaw ba tey nga koy almasa yow toppil caga bu bon la dangaa tekkee looy xaar taal dangaa tekkee ba jaay lu ne rek maa la ko xam nga dama la doon wax bàyyi ngooñ waaw si xel mu set waaw booy ngooñ mën a fen yàqu nga man mënoo maa yàqu nga danga yàq satata yaa ngi bëgg a yeex de satata matata fii ko man de tuuma la dama la yàq ma ñàkk sama ndey gisoo musuma laa labali musuma laa labali Doo ma am lay ta. xam nga lan laa Doo ma labali. xam nga lan laa bëgg si fair play Waaw. noo jalo nga rom ma daan rom nga rom ma nii laal ma nii baraake ma nii laal ma wala ma labli la ba nga nooy népp ba mel ni karaw ma jot la rom sa kaw jal séeréer man la alhaaji Baye Ngooñ borom almasa yow la booy ngooñ borom duurkat yi ci biir koñ bii yow la rombal ngooñ rombal miin nga ko de miin nga ko rombal rombal jalal waay nga yow rombal ba nga day def dal yi sax laay tëddee si basan bi léegi nag ngooñ lu la laajoon foofu ginaar jëndal ma salaat ak fiiriir fii nga roofal ma gat gi ba mu ñëw demal joñ ma na xoolal nga defal ma si jinjeer na yow may ma taxaar laa lay defal man du ma naan Dakar day daw sama biir du ma naan Dakar day daw de sama biir ngooñ nag nit la lii moom neex na ngooñ ay wuyu tey saay-saay almasa nga dégg fii di wut sa Tiriyanke bu xees bu nooy ñepp lekk si ginaar gi dug ci biir yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mii yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu woon la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi arrêt jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit bi ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot a Touba ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu te loolu nga xam bagage yi am fi moo am fee waaye
race am fii moo am fii. jox ko numéro bi. jël numéro bi nekk Touba. waaw mën nga ko jël 77. 77. 352. 352. 38 09. 38 09. waaw numéro boobu boo ci wootee. waaw mën ngaa jot waa Touba. maaleykum salaam. Issa ñëw na. Egsi naa kay. ah namm naa la de. loolu foogul woon. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxal ko fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor ka. da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. la ñuy waaj Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen